Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.
antel keremi ku doon laajte doom jaaji
ريق عذب على نطف دوم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيخنا الشيخ عبد العزيز غني وي سباي سخنا عيسى ايدرا موي سياي شيخ طالب يا امامم aydara nii la ñuy woy samaam ci arab yow nga dëkk Kajoor takk samaam ci wolofal tant bi ana ko fi gën a bëgg Cheikh Mouhamadoul Maaloum doomi Cheikh Abdoul Aziz Aydara Aydara takk na maamam جبين الوسي أذن الإمامي يا سلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيخ مouhamadoul Maaloum nee na yonent gàttul yaram wa daara tax samaam guddul rëyul ba ni fëtëx yow samaam day muñ gémmiñ ga di baax Cheikh Mouhamadoul Maaloum Aydara xasida yi nga tëgg samaam ci wolofal li ko seen doorul xaalisut yonent bi wante waru xatiban Fatima yéen waa kër Seydina Muhammad Cheikh Mouhamadoul Maaloum nee na maam Seydina Muhammad waaye def leen ni waaye ñu màggal yonent bi jar na ko de. Cheikh Mouhamadoul Maaloum mooy na maam Seydina Muhammad ci sant Yàlla la di door saa julli ñeel na gën di góor Yàlla ko tànn ci lu wóor wurus ngalam du niru xool Yàlla ci leeram la amal sallallahu alayhi wa sallam. laara gi tax ma ay wolofal ma boot waa ji Yàlla fal mooy gar ni mooy di ararar Aydara ñemewuma dugg ci ba génn te ñëwuma digal ci samaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadoul Maaloum xasida yi nga tagg samaam ñu ngi kay way ñu ngi tëral ñu ngi joxi biir Makka ki oto ki kër kon sant la war na noo yow yaay doonay Rasulullah waaye jërëjëf waaye waa kër Cheikh Talib bu yëf si waaw. sallallahu alayhi wa sallam. Chérif man nee na maamam Chérif nee na maamam soo xoolee jëwam Muhammad bu boyal Aydara nee na maamam ñuulul weexul ba mel ni meew mooy kilifay jëw bu mu teew ba ñoom yay leer yay di deew siñ ma ne lëndam mi leen dal bàyyi sana Aysatu nee na maamam Seydina Muhammad ay waay def leen ni waaye yonent bi jar na ko. ba su la xoolee
Jom ni nag bu door xëy tànkam ya taaroog seen doño Cheikh Mouhamadoul Maloum waa ana ñu bëgg Cheikh Mouhamadoul Maloum loxo ca kaw ni màggal doon Cheikh Abdou Aziz ki tëgg maamam si wala fan baaraam ya sew yéelam sewul ay dara yow gis nga sa maama wallaay gis na nasul barul jotumul sa maam sëggul siiñu biir bërëy jëllul rasul dugal bu dër yow sa maam arab yaa ko naan wajjahoo badrul munawwar jëll man ansha wa sawar raxsuhoo miskum wa anbar yow sa maam lorom moo neex ba ay dara bi dërin Cheikh Adrame yow sa maam yow sa maam Cheikh Adrame ka dem neex baraw xalam lamin wa ak tuñam yeyam daf ko lorom gàcce na le muus ma jaan lay niru lor nga yàlla sàkke aw dënal yaatal ko soo caye ngam bëgg mi sikki xaatima bu xool xaatim ba teke far sunu waa ji nee na maamam Seydina Muhammad Cheikh Abdou Maloum nee na maamam Seydina Muhammad sunu waa ji nee na maamam yëpp yàlla Muhammad te xamee nañ ay wëttéen téeram yam man bokk ko seen xam ne xiyaaru laa nabi sunu borom ay dara yow sa maam lorom moo neex ba dàq suukar yow sa maam ay way na bind tëste nam yenal ak mit mu gàccil na xaalisi gal samaam ku mu waxal ëpp la xel naagul amul tiite arabani na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dawul ci jàmm fay def حديثه عن حديث محمي قريبني هذا إذا حاب وهذا إذا حضر اليوم خصم عندي أسهمه لكن اليوم ما وفح النظر أين يوسما أين يوسما sama أين يوسما yow sama أين يوسما yow sama سيدنا محمد رسول الله sallallahu alayhi wa sallam léppam yoon na dangay wote waaw jaram ya ma tegu ba seen ndeysaan xam ne xiyaaru alamin sunu borom ca moom la far Ay
sabam adoy way wi ay boromay ku gëm ni Cheikh nay fat adoy jugal taxaw ne mama ngi nii
Samba adoy way wi yaay borome qalbi yashir al-kawni wal amru muqtafin wa amri ya amru lahi muskana amriya wa nuniya إن كنت نائما وجل جلال الخيب عن خال النومية شغل نيرو ولا سلاد الأكوان رقيق حقيقة وإن خصت في المولاد قراني يرغاني يا مويدا
xale yi bu ñëw ma joxoon nga tëgg ñoom ñu déglu tuuti ñoom ñëpp a bëgg a barkeel sa jëmm ji maa leen mag war naa leen mën a xajal mag duñ doo def rek lu la jox rek nga bugg yóbbu chaque année ñoom ñëpp sama ginnaaw la ñu kii mos a jug ku ma ci jox xaalis da ngay daw dañ maa jox cër man lu dul Cheikh na Cheikh sant ñoom lu dul Seydina Mouhamad dugg ma du ma dem ci caaxaan du ma xam xaw ma caax waaye sa carte bi su ma ñëwee xale chaque année ñu nekk ak man fii ah kon ren Chérif war naa leen yaatal su fekkee góor la moo tax may woo benn par benn ñuy ñëw ku ñëw jël sa wërsëg kenn du ñëw di nag ba mu set te bëgg na bëgg rek moo tax sax may tëgg waaye dama ne woon du ma tëgg xale yi màgg nañu lépp waaye nag góor rek a neex a sekk yaay góor yaay garmi yaay sang yaay góor yaay wël góor dëgg mooy yow doo yambar de doo cuune góor dëgg tant bu doon ne fu mën a tant ni ñu toog bu naqari woon ñëpp ñi biir waaye neex a tax ñëpp toog yàlla nga wér yàlla nga gudd fa dafa am lu ma waxoon daaw dama koy waxaat Seydina Mouhamad mi ni mu mel gannaaw yàlla yow yaayam ak baayam dañ ko doon rawale Dakar pour bañ a yàq jàngam ñu indi ko Thiès suñu raw papa jéem a ko yàq kële tey il est fier ci Mouhamad ba mu nekkee def bab amul daal di ko wax raw nga ne ko kañ ñu tàgg yoon bi moom nee na ci xolam mu naan xool Chérif maa ngi toog ba mu nekk naan tàgg yoon bi ci xolam ñun ñu jooy xol deuxième année mu ñëwaat mu digg tàllal loxo yow xamoon nga ni sax borom nga ne ko Mouhamad kañ ñu tàgg yoon bi may waa Chérif damay def bak si kon ñaanal ma rek mun la yàlla baax mu dem amaatul Chérif ci lii la nekkoon moom xam ne tàgg ni ma damay mer ndax bàyyam dama kaa joxoon pour ma dugal ko école bu jàng man bàyyam bokk ndey ak baay bu ma nee maa ngi dem kër Chérif damay mer parce que damaa bëggoon mu jàng boobu nekk dem lii la yàlla doon dafa taxaw ci tànt ñu may ko jéem a Allahu akbar ndax si dem yow kon Chérif dëgg la Mouhamad yàlla nga gudd fan su fekkoon maan dafa bind ay wayam nga yàq way wa du demee nii waaye Chérif yaay góor waaye mooy góor dëgg biir nii xale waaye góor la Mouhamad du wayam Mouhamad du fëgg bureau kenn Mouhamad du simooru kenn loo tax sax lu bëri neexu ne ndax lan Mouhamad du gàncax la moom du simooru man maa ko yàq force suñu ma bëgg lay def day sol lu rafet day lekk lu neex day tëdd fa nooyi waaye xam nga bëgg ci moom muy tagg yéen bi da nekk góor il est noble service la yor yor ay ouvrier yéen fay su tagg yéen bi jotee mu dem tagg yéen bi su jeexee mu tëdd man ak moom ñu toog di naan ak donc góor la pire la mu yor ci rakkam ji dama bëgg ñi nga ñaanal leen waaye Cheikh nag comme jëmm yi ñii samay rakku yaay leen chaque année ñu nekk ci sa base la ren maa ne la say seen ba jekk ngeen ñëw yéenay koor ñaar yàlla ngeen gudd fan mbokk li lay jëriñ dañ lay sotle xamuñu la waaye bëgg nañu sa kanam ñoo jàkkaarloo sa kanam dama bëgg nga ñaan leen yàlla faj seen i aaj doom yi am yàlla la barkeel ko dañoo sonn ci ay sëy waaye ay jàng lañu ay gaynde yu jigéen lañu duna ñaan duna lépp lañu am te suturaal seen jëkk dama bëgg nga ñaan leen ñu gudd fan te wér sama yaay yu tedd yi ndax dama bëgg chaque année ñu ñëw di teew fii amuñu nag lu dul yow li ñu waxoon daaw rek laa lay fàttaliwaat allah wallaay duñ la woon déedéet wallaay duñ la mës a woon ñu nag yow rek ba àjjana ak sa kanam maam Seydina Mouhamad waaye dama bëgg Cheikh da nga ñaanal xataraam ne nes ni maa ngi yaay góor yaay wàllu yaay gaynde yaay góor doom bi ma am moo ñu tudd bërki dem laa tuddee sa maam Seydina Mouhamad doom mu nekk sori waaye dafa tag yi dem jëm doomu ko fukki dërëm bi mu mujjee ñëw sama kër xam nga laa ci biti man dem tëdd sama
rek dina ma bàyyi ko ci ëtt bi moom mu fanaan su ko neexoon mu ne non non lan moo tax ñu tëdd ci nekk moom may tëdd ci xayma bi. waaw yaay góor waaw yaay góor waaw yaay gan adara yéen wallaay ku ci baaxul dañ laa war a duma ndax seen man ñooy tudd képp ab chérif dafa war a nekk naw ab chérif dafa war a nekk sang waaye ab chérif dañu bëri xam-xam fees ko del yéen a ko fees del yàlla ngi gudd fan ko wér gis nga damaa am loo xam te ne bu nekkee ci man te waxuma ko dama ko nit loo defee gànnaar da koy wax ci biir mbokk adara maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm barke démb laa la fekk ci agram Cheikh Sidi Lamine yaa ma dugal ci paa ma tëdd ca podium mu jël loxoom bu nekk la fekk sama loxo su la neexoon di gis bu la ci fekk ku ma defal lu baax dama koy wax waaw damaa bëgg nga ñaanal moom gudd fan wér damaa bëgg siyaare ci seen ginnaaw yéen bi képp laa bëgg bëgguma leen damaa bëgg ngeen ñaanal ma leen siyaare bi yéen bis lii laa bëgg Abdou Ndiaye dafa am lu leen waxoon ci jàng yi dama gis ne dama ay tànk yu fo lu ma waxoon yaa ngi ci yoon barki Seydina Mouhamed ba nekkoon ci yoon bi ma ko wax man Cheikh na Cheikh Sadbou laa doon man du ma fo du ma caaxaan sama yaay ki ne sama baay ki la ne waaye Abdou fi nga ne foofu la. Modou wallaahi guddee nañu trop wallaahi dëgg la ñu ngi tudd wér di sant bu baax di ñaanal sunu sëriñ sunu wóllare sunu xarit monsieur Hamdil Maloum ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Talib ibnu Cheikh Sadou Ibi ay dara ñu ngi lay ziar di la jox wàccuwaay bu ñu la nuyoo ziar la rek da ngeen a gis sa doomu baay yi nga toogal yëpp macha allah di leen jox wàccuwaay di ñaan yàlla guddal sa fan bàyyi la suñu kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama mag ji bàyyi léegi muy Mouhamed Bouba magam ndeysaan di kontaan ak waa kër gi yëpp macha allah ñu ngi leen di ziar di ñaan yàlla defal leen jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu barke lu tuuti rek jox gars yi ñu daal di wéyal incha allah. بمزار شريف زاد أبي كل خير وفي مزار بني بمزار شريف زاد أبي وفي مزار بني زرت من كان حيا وميتا للمراد نال ما أرتجي فضلكم ليس يخشى ما لهم من كل الورى من شبيه ولا طالب يا شيخنا طالب يا صف ما نشي خمد المعلوم نزي سيبالا ولا بشر نشف طالب يا من كل خير يا مريد الخيرات ما تبتهي شيخ عبد العزيز موين بايم شيخ عبد المعلوم حيدرة يوم نصبها مي سيدنا محمد أين يا سلام ومن قبر الأبرار ينتبه سيد الكائنات رسول الأولياء سيدنا رسول الله وصف ما نشيخ عبد العزيز ونشيخ طالب ينمي سيبانا خير نبينا
وعد لمن باعت رسالتها من سمع وسلام من سائر الأمم شيخ عبد المعلوم يا زمان وزين الخلق من أغلقها من خائن في مكتبه ذكر بالكمال والإزبي وأكرم الناس من أسألوا شهيدا بأنه خزى بالزقاء والكرم لازم تبقى كبائرنا بجاهي موقفنا لساني ونادمي وذاك أحمد والآيات شاهدتنا ولو يلعب والقرطاس كلام صالح كسبنا بشيخ المعلوم اللي سيبارام ينتمي صلى الله عليه كلما تلقت شمس وما أذهب ضياء والنبي ما من شيخ الخضراء من نشل ما من شيخ ما شيخ صد ما يسر برم صالحين كسب شانا شيخ صد بناني سيبارم كسب شانا شيخ صد بناني سيبارم سعد الإلهي وسعد الغراء شيخنا سعد جودي لأهل الأمم Mulai kejam tuji sodan, ya Syekh Abdul Malum, siapa cuma Ammar Tabam, ala lamdan, lapulabah, girsadu jai adiyuma bazan bokodem khawzu zaman, kusabu mami Syekh Abdul Malum elni saybaram, ay dara yo samam. Cheikh Turan moo ko nandal ay kaasi leer ba mu doyal ba mu bu ne Yàlla tawal mu dal di taw bay wara nga turaadu naa day sa mislu turaadu wa muraaduna fii wal muraadu yal maxbubu Casamance samaam ci barkeem la ko taas jox na ko ay ñaani xaas xamal koy mboot ba mu kontaan Cheikh al Maxu neena ataytu li baytillahi bi ruuxi wal jismi wa zurtu rasulullahi fi sirri wal jahri wa ayatu anbiyaai wal amlaaki jam'ahum wa kutubi al axtaabu xaqan bizal fagari wa ayatu asrafil xatta la xaytawa wa xatabtu jibrila fi laylati alxadri ma min sharif ma min ay jara Cheikh na Cheikh Saad bu Samaam Cheikh Yérim Mbaan am na ngërëm Saadu la joxoon lépp lu mu am Yérim Mbaan am na ngërëm Saad boo ko def xutbu rabbaan Cheikh Abdul Maalum ay dara yow sama Cheikh na nga am lu baax kenn xamula nga ñëw ci moom mu wane la nga sax ci moom ñu raamal la jarama xawsu saadibu nga ñëw ba naan ci leer gi yow mboolem sa
lay maas ñëpp lay naw seytaane tiit ba daal di daw ngir xol bu leer ci xadra bi taalibe Xaadir jiitu ngeen xam naa ni Yàlla may na leen ku mel ni kii amul fa neen daf leen de sàngoo seen balaan tariqa Xaadir bi ñu yor li mu mel ni ki ay xutboo di ay waliyu amul fa neen fu mu xew amul fa neen fu mu xew Cheikh Abdou Maloum nee na wérdam ba moo gën a mat mbootam ya ñoo gën a rey mu ëpp lañ ca dëxëña ci ay ganeel ak yiw moo tax Cheikh Tuati woote naan daaray naa kaasina saqaana bi asaadina وليس لا سقنا حبيلهنا شغلاني مرات يا yàlla dogal na at mu nekk dama daan ñëw rek toog ci ginnaaw man ñëwee dañuy toog ci ginnaaw fii jëg taata ndax dañoo mës a tase Mbàkke yàgg na ma waxtaan ci diggante Cheikh na Cheikh Sadou ak jinne yi jinne Mali yi ak jinne yii nga xam ne ñoo nekkoon Jaksaaw bi ñu amee problème nga ni ma boo paree fekk ma Thiès ma yokk lu rëy jamono boobu nag Chérif yàlla dogal na boobu léegi nag ñu ngi nekk yes daadu fii kuli sam waaye xëy na ren la yàlla dogal ma jël micro bëgg a jàkkaarloo ak yow alhamdulilah sant yàlla
te lii yàlla na sax nag may ñëw saa su ne waaye ci juróomi minute rek gars yi bëgg ñoo ñëw ne dañoo bëgg ma taxaw nii naa leen ko defee ni ngeen ko bëggee ah sama am Cheikh na Cheikh Sadbou ndax damaa toog rek man ni may waxtaane dootuma programme naa su ma demee lii lay wax déedéet li ma fekk ci tànt bi gis ko sama bët ci loolu lay waxtaane ndax ci foofu la ñu toll damaa ñëw gis pël yi toog sërif sama am Cheikh na Cheikh Sadbou jaar Njaañ jaar lu budd jaar diigaan jaar gër ardo jaar kër boobu fekk fa ay pël yu am xam-xam lool fekk fa ñu am jikko joo xamante ni génn jaaseeg rend la la nu yam am ci ñoo xamante ni boo tegee sàngara ñu naan waaye sama am Cheikh na Cheikh Sadbou wër a wër war a dajeeg ñoom te suñu daj dëkk ñu dégg Cheikh na Cheikh Sadbou pël yi ni dañuy dem seeti Cheikh na Cheikh Sadbou waaye liñ koy seetee ñii dañu koy natt ci xam-xamam ñii natt ko ci wilaaya ñii natt ko ngir noot ko ndax pël kenn du ko noot ci noonu dañoo am ngor am jom waaye ñu ñëw ci sama am Cheikh na Cheikh Sadbou ñoom ñëpp am ci ñoo xam te ne xam-xam bi ñu yor xam-xam bu ñuul la ñu jël wëñ bu ñuul wëñ bu weex wëñ bu xonq xànc ci xànc yi boole ko di fas ngir jëm ci sa maam Cheikh na Cheikh Sadbou ngir wax ak moom ngir déglu ko ndax boobu wilaaya Cheikh na Cheikh Sadbou xam ko yombul pëli nag li may wax bugguma ngeen jub di ma ngor jaasi li ma bëgg mooy su ngeen daanoo ngeen lamb seen poos ñu jox ma xam naa du ngeen maye nag du ma leen ko ñaan ah wala commencé ngeen maye nag nee naa su ma ñëwee ci jàng yi day yokk dara. foofu jaaroon nañ foofu duñu si tàggu jógee naa. jaaroon nañ foofu duñu si tàggu. parce que su duñu tàggoo nee na ngeen topp ndokk lii muy def ngeen jóg def ko nee na bu leen xoolee rek. bëri jël xànc yi sërif Cheikh Man doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib doomu Cheikh Sadul Abi doomu Cheikh na Mouhamed Fadel doomu Maamin doomu Talib Xaar doomu Talib Mouhamed doomu Diène Mokhtar doomu Samsudine doomu Yahya Kabir ay xam-xam yi am nga maam Moulay Idrissa Moulay Ajmalan Idrissa Akbar Idrissa Aksar Assane Moussanna Assane Sët Fatma te Bintu nga bokk ci yaamun kiran nisbatana ila rasul li saltaqi faxni wala takk dóor nga bokk ci fa innana abna i Fatima Batul wala xaalo shahidu ahwa lahu min ad-dur nga bokk ci nuuru nubuwati alayna laa yuzur nga bokk ci tawarasat lu alfoon alfoon waaye pël yaa ngi noonu mag si ci ñoom ñu ñëw ba jub sa xayma ma gis leer gi lerex lerex man bu ci nekk rek gis boppam war a jàkkaarloo Cheikh na Cheikh Sadbou te xamaguñu lu xew xam nga nu ñu def ñenn ñi dañoo jël xànc yi ak wëñ bu weex bi wëñ bu ñuul bi boole ko ñëw taxaw ba jub xayma bi naan Cheikh na Cheikh Sadbou biri biri moose nebbe nebbe jàpp nam la nii jàpp na ni nem koppaat dégg nga de commencé jàpp sa maam ngir jàpp ko laa ilaha illallah boobu doy leen ñu xool ni Cheikh na Cheikh Sadbou mu dégg rek ñu ni non xëy yi jàpp ni kii ñu ngi bëgg a jàpp ndax comme waxul daal xaaral ñu changé benn affaire bi daal di jëlaat xànc yi yeneen xànc daal di commencé salaali Mouhamed walaali Mouhamed ñoom ñëpp say maam laa ilaha illallah Cheikh na Cheikh Sadbou mu dégg rek ñu def pexe yëpp teg waaye bi nu waaxoo nii nga toogee sama Cheikh na Cheikh Sadbou toog ak meenteel gu jekk gi nga xam ne moo yëri fa àdduna pëli di ko xool ba caag boobu pëli bu ñu dàq nag yi ak bëy yi ñoom ñëpp xam nga lu ñuy wax ndig nag bu ko dégg amal leen fa la ilaha illallah Cheikh na Cheikh Sadbou ñu leen boobu baax na seen aada la ki nga Cheikh na ni muy naxe gars yi dafa leen a fekk ci seen aada bi nangu ak ñoom loolu ndax bu leen leen daa bon direct mën nañu gis seen bopp waaye mu ndax leen bàyyi leen ak boobu ni waaye kaay ma jox leen lu gën a neex loolu ñu ko Cheikh na lan ñii lu ñu am ñun kon lan nga nu mën a jox sama yëkkatee xalima ni jihaaduna
هو الجهاد الأكبر أيوة جهادنا هو الجهاد الأكبر أيوة dégg wax ci kaw wax ci kaw mu gën a neex jëlal micro boo xamante damay bañ nag ñu war ko dañ koy benn ma di ko toj benn par benn جهادنا هو الجهاد الأكبر samaam lii la yëkkati li xaay yéen pël yi kaay leen ñu waxtaanal nu ñu def mu ne ji nañ leen àndandoo ñu jihaad ñu ko ban jihaad mu ne jihaad bi gën a màgg ci jihaad yi man Cheikh na Cheikh Saad mooy sama jihaad te jihaad boobu laa bëgg ngeen jihaad جهادنا هو الجهاد الأكبر yaa ngi doog a ñëw nag ndax sànq dafa mel ni da nga koo ragal soo koy wax da nga koy ñëw samaam nee na jihaad bi gën a màgg ci jihaad yi mooy suñu jihaad bi ko Cheikh na Cheikh Saad ban jihaad nga ñuy dimbale ban jihaad nga ñuy jox سلاحنا عينانة تكرر Cheikh Maami nag mooy baat bi nga xam ne soo ko waxee ci mosoon mooy génn ci sa génn yéeg ci asamaan te ñaanal la njéggu lu yaaw ku ko dégg ak ku la teral ci wax moom. كلمة ما خالها خط شخير soo bëggee mucc nee na wala nga bëgg am teraanga mbaa loo bëgg rek nee na lii ma leen wax yéen pël yi ak olof yi kaay leen ma wax leen lan ngeen di def. لكن من فاز بها كل تقي nee na baat bi nga xamante ni soo bëggee jege yàlla soo bëggee àgg ci yàlla boo bëggee taxaw yàlla boo bëggee wax yàlla dégg la nee na baat boobu rek laa leen di digal ngeen jàppale. وهي لا إله إلا الله nan la ko pël yi doon wooyee ci laa ilaha illallah noonu la ko Cheikh Saad وهي لا إله إلا الله mu ne mooy baat bi nga xamante ni mooy laa ilaha illallah amul benn buur bu yee jaamu ku dul yàlla jaamu nga di la jëriñ nekk gaa jaamu di la أشهد الله تسمع الأذنان Cheikh na Cheikh Maami wala maan أشهد ما تسمع الأذنان شيخ عبد المعلوم سمعنا mu ne bisimilah yi maa ngi way kan lay way أشهد ما تسمع الأذنان إمام شيخنا شيخ عبد bi mu المعلوم génnee loolu bi mu génnee xasida bi moom Cheikh na Cheikh maan laa ilaha illallah بسم الإله ما جوي ñu ni Cheikh maam Cheikh Saad mi borom bi may lan la yàlla lan la yàlla may Cheikh na Cheikh Saad yal na ko yàlla buddi fay ci barke saari alxuraan xam nga li tax yàlla dafa jël Cheikh na Cheikh Saad bu teral ko jox le secret de la création moo la Cheikh man faaw nga dégg waxam ci wax boobu yàllaa ko may lu nga may Cheikh na Cheikh Saad bu ni bi qalbi yasir kawni wal amru muhtajan wa amru ya amru la muskaan amriya suwaan ni ko da ngay nelaw mun ko damaa réere wa nawmi ya qawlul qalbi in kunta naiman kii xus ci leeru yàlla yi kooku du tara nelaw Cheikh man nee na may ko yàlla may na ko Cheikh na Cheikh Saad dama mu dëkk بحلبي يشر الكون والأمر محتفل aywa boo jàppoon fa maa nekkoon rek ma di ko dana neex bu ma topp man toppal nekkal fi nga nekk. barke rasulillahi Cheikh man bi nga génnee xasida bi gars yi xool jëw di ma ko laaj man ne da ngeen a réere maan ndax fi mu waxee rek ngeen di dégg waaye faaw ngeen di xool ci ginnaaw xam nga sa maam Cheikh Saad à l'âge de 7 ans la def karaamatul ay ni ban mu ni man daal xale laa ñu ni sabiyan walaw kaana nabiyan waaye man Cheikh na Cheikh Saad romb naa loolu su ma ñu ko lu tax mu ni ya saiba yadahani inni hubaytu dahani satribu nafsi alqurari ñu ni Cheikh na mu ni amma la fatinu foo si nga يا صاحب يا داني nee naa la li may wax soo ma ci topp بسم الإله ما جوي waaw kay loolu la Cheikh Saad mi borom bi may ci may gi laa nekk moo tax yal na ko yàlla buddi fay ci barke saari alxuraan fay na ko xambal tax bil fadli fadlani fil qurbi wal ajami ci gëneelam la yàlla tànn samaam Cheikh na Cheikh Saad def ko mu gën ci arab ak tudul arab déglul ma wax la ak ñëwam 1848 ku mel ni moom dootu fi am dañoo moom Cheikh na Cheikh Saad ñëpp bëggoon a jur doom doy waaye kenn attanu ko ci weer wi leen bindoon turam wali wu yépp di ko ñaan ay magam sax dugg nañu bëgg am ku mel ni samaam Cheikh na Cheikh Saad bis boobu Cheikh Mouhamad Fadel moo di baayam mooy kan in kuntu fi rubatin taxlu bila qadamin an kulli manzilatin tanaali bil qadam soxna Mariama moo di yaayam
بالفضل فضلني في القرب والعجب من كوي من الشيخ محمد بعد الشيخ أبي إن كنت جعله محمد الفاضل ذي الفضل والكرم من كي محمد من جد والمصنع بإرث أجمله يا حبسا جد وفرس والأمم شيخ محمد بعد المودي بايم صنع مريم مويا 47 filles رسول الله موي مامم ci ñaari minute rek ñu ni Cheikh na Cheikh Sall Cheikh na man damay wax ni bi ma jógee di jàng li ma njëkk a jàng bokk na ci wasilatul maqasidi ma moom moo la ko sama bopp yàpp ko lool mokkal ko lool miin ko lool ñu jox ma ndigal ni ma booy wax bay daaneel wax ci sax ñaari baat mbir mu ubbeeku nga jox sërif mu wax ñaanal yàlla gars yi ñu ni Cheikh na Cheikh Sall mu ni innal muraada min ijaadil xalq إن المراد من إيجاد الخلق sama nee na inna dëgg la al muraadu aji na mel ñu ni Cheikh sa kunam mu ni yàlla mi defar kaw téye kaw ci kaw kale kaw ci kaw gale yaage kaw ci kaw ba kaw daanul suñu kaw moo nam ma amal lu mu nam ma amal alxalqi min def إزاد أحمدا للمبخ راقي mun dafa amal sama ñeent yàlla moo amal ngir teqal way de booye alam yëre la si nekk amuro ana samawaati wal ardi kaanata ratqan fa fatahnaahuma samaam dégg wax ba ni ijaadu ahmada li fatqi rabbi dafa amal samaam seydina moom ngir teqal way de booye أكرم من تزله الحضراء ñu ni booba léegi si la gën gën a asamaan juróom ñaar ko asamaan ci ay dara samaam moo ko gën a teg وخير من تقله العبراء ku dox ci suuf pënd bi daal samaam Cheikh Cheikh Saad bu nee na samaam yonent yàlla Muhammad samaam yonent yàlla Muhammad moo ko gën a teg أحلى المراتب الشهود ذاتي mu ne maa dëgg yi bëri na bi ci gën a màgg mooy jàkkaarloo jëmm yàlla تفضلا لسيد السادات Seydina Muhammad def nañ ko ngëneel mu ñeel sag-sag yi moom rasulillah إيجاد العالمين ci dara ألوي jëm yàlla ba samaam la yàlla defal li ci asamaan yi juróom ñaar وإيجاد العالمين ci dara jëm سلوي Mustafa yàlla yàlla defal li ci suuf juróom ñaar بشائه حوائج ci dara الأرزاق jëm yàlla ba samaam la maa ngi fi nuur si ñëw bi ko تفتح للموجود في الآفاق ñaan na ñun ñi kenn ku ci nekk ci gox boo mën a dëkk la بنوره عدا ما في الكون ci la yàlla dara këru ci dara jëm yàlla moom ci la jàll وأحيي العباد الشر ci la الأولي yàlla joxe samaam sekkere ndimbalante جاد عليه بالحساب samaam moom ci والشهود dëkk bi yàlla yi moom rasulillah تفضلا لدى الخيام samaam ci والسجود la jëri ñaan ma ngëneelu ko ak suñu mooy julli جعل له إمام رسله الكرام samaam ci dem nañ ko def ko ñooy ñi di yonent yi في المسجد الأقصى وفي كل من المقام السماء سبحان الذي يفرح بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا قوله لنريه من اياتنا انه هو السميع جعل له وسيلة الأنام damay bañ ñu Cheikh si daal di daa ñëw ren rek ëppal Chérif waa ji ëppal la taxoon sëriñ bi mer ma wax la boobu wala ma bàyyi bàyyi ma wax la daa ñëw ziar ni mu sëriñ bi toogee mu ziar ba war a dem ni sëriñ bi damaa bëgg nga may ma 100 000 sëriñ bi may ko 100 000 mu def ci poosam ni sëriñ bi damaa bëgg nga may ma jasineer bi nga sol ndax jekk na loolu sëriñ bi simmi jasineer bi may ko mu ni sëriñ bi sama néeg daa amul lal su ma sañoon nga may ma sa lal bi sëriñ bi wekki lal bi jox ko mu dugal ci oto mu dem génn ñëw ni ko sëriñ bi sama néeg da amul tapis sa tapis bi daa jekk lool sëriñ bi rocc tapis bi jox ko mu dugal ci oto bi mu génn bëgg xool sëriñ bi sag ni ko tàngoor yi daa métti te gis nga ni ma ñàkk ci sa ventilateur bi sedd na lool sëriñ bi fekk wekki ventilateur bi jox ko xanaa doy na mu daal di waax rek ñëw fekk sëriñ bi toog mun ko mag mun ko dëgg-dëgg sang bi teraanga yëpp defal nga ko benn rek a des mun ko ban la mu daal di sukk ci kanam ni ko damaa bëgg na nga ñaanal ma daal di yeewee sëriñ bi di ko xool ba sari ni ko waaye yow yaboo mun ko lu tax mun ko yaa ma dàq ñaan yow mi ma ñaan li ci néeg bi yëpp kon ma nga ñaanal salaamaaleykum rek lay waxtaan ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kii toog damay jàkkaarloog moom rek wax ko kan mooy maamam Muhammad sama mooy Muhammadu Rasulullah ci lay dugg ci buntu bi tëje ko asrafal akraman naasi sayyidi bani Aadam sang baa nga Madina sama Rasulullah wax naa ba tàyyi ni waxtaan lu mu neex ku ne mën ngaa wax sa sëriñ ku ne mën ngaa wax sa sëriñ waaye ku ne ba ma nekk mu ne war a bu xoolee sama xam ne cam waa daal Madina di asraf wala xaar
Sidina Muhammad maamam nabi boo xoolee leeram da nga taa waaye boo xoolee ñuulu kukk ñeñe daanu ca ginnaaw mu am ñetti ndombay baat bu dee boo koy xool day couleur bi wax taa day ñuul ni kooku yéene sëkk référence la si ñu ñuul moom Sidina Muhammad dënn ba daa yaatu jant du ko tiim di naaj ci moom waaye kërit du ko keral ba muy ëpp waaye naaji du ko naajal ba muy ëpp day limité kookoy Muhammadu Rasulillah sang baa nga Madina asna farxaat Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sang ba fii la jaar leeral ñu tënn Muhammadu Rasulillah yi xoolal juróom-ñeent fukki junni malaaka ñooy taxaw côté bii juróom-ñeent fukki junni malaaka taxaw côté bii juróom-ñeent fukki junni malaaka taxaw côté bii juróom-ñeent fukki junni malaaka taxaw ni kookoy Muhammadu Rasulillah fukki junni kiiraay ak ñaar Sidina Muhammad kiiraay bu ne bi jaar na jaar bi fukki junni géej Muhammadu Rasulillah géej gu ne ñaata la fa def kenn du sama dama ne Sidina Muhammad soo ko def xool sax dañ koy bëgg damay waxtaan ba ci yàgg ma ni ku bëgg a tardé ku ne wala ñu yónni ne dajale Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy xool ba ci yàgg boo koy xool kuréel bu ne la nëbbi di la jox nga xam ne ku koy Mustafa ci laaj maa wax na ko ci xilaas wa inna in arada allahu nas atana abana min nuurihi nuuri nabil alamin yàlla moo jël ci leeru boppam bi Muhammadu Rasulillah asrafal xaal kenn Sidina Muhammad nabi bokkul ak ñii de Ababacar wax naa ci moom ni mu duggee ci Moustapha joxe yéen ngeen ne Ababacar deuxième mu ne Muhammadu Rasulillah fi deuxième ak ñaar bi muy génne Makka première Ababacar ko dem waaye attali leen ko ne Ababacar tuub talaata asrafal xaal kenn Sidina Muhammad mu dugg te xutba première Ababacar deuxième la mu dugg mu ne ko yaay sang bi nga xam ni yaa yor fii yor fee xam nga nooy def may ma dugg ci biir pax gi luy gaañ ma doog a def Ababacar di ko xool ba ci yàgg mu xool njol Makka mu dugg ci biir di xotti jasineer bi di sàkk di xotti jasineer bi di sàkk di xotti jasineer bi di sàkk di xotti jasineer ba mu jeex dana bëri fànn ci xool ba ci yàgg mu jël tànk du jot bi des ko ci di ko sa maam tegal fii tam kenn du jol Makka mu jekk-jekk jaan bi bësante ak moom ndax jaan gi nekk na fa lu yàgg di xaar mu bësante ak moom mu bësante ak moom mu bësante ak moom mu bësante ak moom jaan gi màcc ko Ababacar yëg nga tàngoor bi ñuy wàcce ci moom wàcc ci moom rek mi bu xool ko ak jekkaay bi ni mu dafa rafet mi boo ko xoolee rek bëgg mu xool ko mu ne ko tàngoor bii day bokkul ak bu fii daale mu ne ko jaan ma màcc sama am nga nam nu ko ci bëy jaan di wàcc kooku Sidina Muhammad dafa xaat deuxième mu ko nabi bi mu dugg Madina nabi lu jiitu ñetti fan teeru nañ ko Muhammadu Rasulillah yaa mu ci pour woon la kan mooy Sidina Muhammad dafa jox Ababacar benn jaaro di ko def ci laa ilaha illallah Ababacar doole ci Muhammadu Rasulillah yàlla doole ci Ababacar Sadiqullah waaye Ababacar ma nga naan ko lii la doole yu ma ko te yàlla yónni Jibril ni ko naa ko maa ko ci doole ndax lan mu ne ko ni mu bañ a tàqale turam laa bañ a tàqale turam ak Muhammadu Rasulillah asrafal xaar waa jàng Madina yéen ngeen ñi dem Madina ku dem ba tiim sang ba ren bi ma demee Makka du xool na bi ni waa ji may joobe waa ji may takk waa ji may waxtaane sang baa ji ma daanu xam ne waa jaa ji naar yi di daanu ñëpp di daanu xeetu nit boo bëggee gis demal Madina gis ko ngir Rasulillah xam ne dafay ko jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom min ba'di ma hadda ala wa yuqaalu la wa anti xudti batila pour wan na ni la kenn Seydina Muhammad dama bëgg a joxam mokkara bi leeram di wàcc isa wadaxti bu juddoo sammi Muhammad lay tudd sama abra oktumi yaa kii maa ni fa taxtanani wali asu lahu bi sarri si xatari waaye di samade mawsuufun bi xiram kenn mu soxla yàlla nee na lu ma yor man ma yor ko
bëgg sama waa ji ma jox ko muy sama yàlla nee na denc ma dara yoru ma dara ñu ne ko loo bëgg mu sama waa ji koo bëgg mu Sidna Muhammad ma defal la lu ma defalul kenn yéen ngeen ni bonus boo bëgg bonus ñëwal ci tante bi te dinaa la wax caat yëpp Abdallah caat la Moustapha caat la Amina caat la yeneen ci nabi mooy caat sang baa ngi toog di caat ci Sidna Muhammad asrafal xaar Sidna Muhammad samaam wax la kan mooy nabi ndax si am naa daf nii danaa ko topp ba nu denc ko ba nu ko dencee ña fa bàyyi seen daal tam man sax dinaa ko wax ndax ba dara du dara ba daree doone dara fa nu doone dara ngir Muhammadu Rasulillahi asrafal xaar wala yenn saa yi may waxtaan ba ci àgg man ne xoolal dabba mooy luy dugg ngir rasulillahi nataha xëy ibadillahi kullihim wax dara te arlo asjaaro xat kamala fa chemayl amal faxsi war rafami yëg ngeen amal faxsi war rafami sunu borom lu muy ñoral keroog nee na ñoral naa ko ngi Sidina Muhammad keroog damay waxtaan ba ci àgg man yéen da ngeen di jàng couleur ak di jàng décoré mais suñu borom ne daa ko décoré xoolal du diwi mu dóor ko ci kaw jël weer yi dóor ko ci kaw jël géej mu dóor muy bàgg muy dóor muy bàgg ngir sa maam Muhammadu Rasulillah kenn du Sidina Muhammad gis nga kaay ma wax leen benn secret nag tante bu ñuy tantale Sidina Muhammad nga ronu fa fii nga ronu fi yàlla may na kenn ku ne ñeent fukki nit yoo dajal yàlla jéggal leen ñun fii nu toog ñeent fukki buntu kër yàlla jéggal na la ngir tante bu ñuy tante Muhammadu Rasulillah moo tax maamam dafa xool yonent ba ci ak sallallahu alayhi wa sallam mu ne ak a neexoon ma nekk poussière ñu tàq ci néeg maamam moo tax boo koy xool ni ko jàkk rek sa xel day sori ndax maamam Muhammadu Rasulillahi xam ngeen yéen am ngeen chance yéen waa jàmm ngeen xam nga lu tax di xëy di gis ñu bokk ci Sidina Muhammad di ay sëtam ndax ñaar la boo laajee Assane ak Ousseynou fi may daanee Assane ak Ousseynou wax lu ko waral ndax Fatimata bintu Rasul sunu borom moo ko takk te Arash xam nga nu mu def Ababacar a nga fa Omar a nga fa Ousmane a nga fa Ali a nga fa mu jékki-jékki rek benn xibaar doon ne bi xool ni Ababacar kii kan la mën na ko kii daa Ali la mën na ko Omar kii kan la mën na ko kii daa Ali la mën na ko Ousmane kii kan la mën na ko Ali la mën na ko kon yéen a ko gisandoo ndax bu ko tëboon wax rek ñu ne ko da ngaa féete ñooñu nag ngay topp ba ci kii ndax boo gisee seen fii ñuul Assane ak Ousseynou ñooñu ñooy Ousseynou ñii nag ñoo bokk ci Fatimata bint Rasul ndéggu leen ma de jëmm la ñoo xam ni ku ko déglu am xam-xam ndax am na ko ma dégg mu wax waaye toog naa fii ci roq bi ba tàyyi muy bind ci moom maamam di ci bind di teg li mu bind ci ay téere bu ñu ko móoloon xajul ci téere moom sàll bi teg naa lay wax fi may daane rek pour war leen yéen ndaw ñi fexe leen ba profité mu ñaanal leen ngir Muhammadu Rasulillah ndax dafa am benn mag moom mos a wax ci seen waajur Abdoul Aziz Aïdara moo tax maam Abdou ca Jaksaaw dañ ci waxtaan lu bëree bëri bu daan dugg fii ci jàmm gën dañ ci daan waxtaan ndax daa baax boo gis rek daa baax ak dara la ndax inna xubba nabi xaala talla ami moom Abdou ko waxoon ci maamu kii bëgg gu ma bëgg moo tax ma jóge Tiwaawan ñëw ci moom te fii laa jóge nii du waat Tiwaawan ku la yëg nga yëg ko ku la bëgg nga bëgg ko sama turandoo dafa daan def ku ñëw présenté ko nit boo ñëwee mu laaj la ko dafa may laaj ba dama laaj Moustapha da ko waa ana Mbeng ma ne ko incha allah dinaa dem ngir sa jëm yàlla nga fi yàgg te wér
ñi fi ñëw ñëpp yàlla nañ fi dajawaat te dinañ dem ba tànk dina jéggi tali bi ndax maamam a tax ndax dama gis benn xasida bu maam mësul bind ci maamam moom ni yemun nu bila mën din wa yen fi magia yemun nu ki lay may te du la ñaax yemun ni ki lay may te di la dolli yemun ni ki lay may te li ma lay jox bu ñëwee dala koy multiplier sa maam rek koy def ngir Muhammadu Rasulullah sang bi kaay xam nga lu tax dañu war a déglu Chérif dafa am benn bis may waxtaan ni li tax Chérif yéeme soo bëggee xam Chérif la ñooy wax Chérif la ne war fekk ko fi mu toog rek nga ne ko am sarax déglu rek nag bul wax dara déglu ko rek su dugalee ci poos bi du Chérif waaye boo koy am na sa addee maam du ko yóbbulee day ŋàdd jox ñi ci des ñu barkeelu ngir maamu Muhammadu Rasulullah ndax loolu li ko waral mooy nubbu wëppi dañu waxoon melokaanu nabi ni muy mel lépp ñu wax ko waaye di ñëw rek dugg ci biir jotaay bi xool ko ba ci yàgg mu ne li ñuy wax bu dee moom la rek dinaa ko xam ñëw rek fekk Moustapha toog rek mënu ko am nabi jox ko mu ne ah kon baax na comme xam na ni nubbu bi fii ci mbubb lay ne dafa def benn système fexe ba gis système ba ñii ni comme juróom la toll ñu ni comme nenu gëjaab yu tuuti yooyu ni mu mel noonu la toll ñii ni comme nii la toll waaye dafa mel ni lu jib rafet noonu la def nekk ci digg ginnaaw bu fii kenn Sidina Muhammad moo tax ñi ko tudde doom dinaa leen jox benn message kenn du ko sange ci ëtt yëg nga loolu nabi kenn du ko sange ci ëtt te itam kenn du ko dóor kenn du ko wax lu ko naqari kenn du ko merloo ndax dara ci maam Muhammadu Rasulullah ku bokk ak moom dugg ci loxo ku tuddee Muhammadu Rasulullah borom xam-xam yi wax na ne ka bokk ak moom dugal loxo suñu borom dina ko jéggal ngir tur wan ko tuddee ngir Muhammadu Rasulullah sang ñu ngi jéggalu Muhammad lan la tuddee dox ma loxo yéeg nga ni Ababacar sunu gi daa nekk milliardaire bi tàkk sandu jot mun lool xam nga lu ko waral dafa dégg rek ne bi di wax lu mu bëgg rek mu ni borom gétt gi kaay jox ko gétt gi génnee li mu yoroon joxoon na bi maamam moom mu bëgg a génn mun ca génn mu génn benn taraxlaay bu ruus takkoo ko dem ba jub na bi toog kenn Sidina Muhammad Jibril seen ko wut benn tisi bu mel ni tisiem di ko sappan ndax dafa xool Ababacar yor benn bant ko rek la suñu borom ni képp koo xam ni yoroo tisi bu mel ni ti yéen malaayika yi ma fàtteen tuuti àjjana loolu la kan mooy daraja Muhammadu Rasulullah yàlla na yàlla fay la yow itam fi laa lay fekk chaque at nga koy taxaw jotaay bi waaye sant bi man maa ko bëgg maa ko sopp maa ko fonk waaye képp ku ñëw fii na nga fexe ba mu ñaanal la lu lépp lañ mën a wax waaye dama daan dugg fii maa ngi dëkkoon ci kër gii waaye su ma duggee ci moom ba mu nuyu ma fekk mu téye xalima gi di bind te ni ma mokkale xilaal daal moom mi moo gën a mokkal moom mii moo gën a mokkal kon sax bi yàlla na yàlla jàppale la du nuyu waa koñ bi yëpp ndax bu ma njibee rek juum maa ngi nuyu ñëpp yàlla na yàlla fay leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله yéen bokk bi yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bi tam la ko tàmbalee ci kilifa gi di Chérif ak ñi nekk ci tànt bi ñëpp ñi ma xam ak ñi ma xamul ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di ci ràññee Cheikh Ibrahima Digal moom yàlla laata na xamee naa ko Cheikh Ibrahima ñoo ngi leen nuyu bu baax di la wàcc sa wàccuwaay yàlla moo bëgguloo sa jëm fa tabaaraka llaahu xaaliqina Chérif nag da nga ni kàddu yi du gudd waaye
sërif damaa jaral mu gudd du gudd nag ndax yonte moo ne afdal kalaam maa xalawa daal foofu laa ko teg waaye bu gàttee tam gàttañ lu taxul jëfandikoo xaalis bi rek moo tax kon nag fekk mi da ngaa nekk ci foofu ci wàllu askan sa jikko mel ni mu mel mu di cere ju neex cere diw daat yàlla nu yàlla yàggal te yàggal et soo fi teewee itam di nga ma jox cër bu baax a baax lu ma xam la ndax man dinaa di xewle waaye sama xew yi mujj di gàmmu buñ gàmmu taan ba bis ba di baax et wax ji nag dama ko def ñetti xaaj benn bi jàll na muy nuyoo bi ci tegu mooy ñaari xaaj yi benn maa ngi ko jëmee ci ahlu badrin benn maa ngi ko jëme ci mahlu maan ak ba facca sama xam-yam ci ak wetam bu ahlu badrin bi kaafiya la araf yëpp bu ñu mujj a kaaf ndax wax xasida araf yu mujjee lañ ko tuddee miim ñu ni miiyu kaaf ñu ni kaafiya laam ñu ni laamiya daal ñu ni daaliya bu ahlu badrin bi nag kaaf lay mujje muy kaafiya bi ma jëmee ci maalum nag mu ngi mujj daal muy daaliya kon maa ngi tàmbali jëkkee bu ahlu badrin bi soo ko wàcc ci maalum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Badar la ko fa yàlla defal lu yéeme la mbooloo mu néew xam ne bu ñu leen jekkoon boobu fa la islam di yam ak xanaa bu dee jàll ko yàlla xam nu ko jàllale yàlla sawee leen ci fekk ñu di mbooloo mu néew moo tax ma ne alhamdulilahi ahlu Badar fàttaliku leen day lu nu war ñoo xeex Badar ànd sawar diine tey foo dem jot nañu ko waaye yoneen mayam feeñ na Badar keroog mbooloo mu néew la yor yéefari ñoo fa ne xasar ñoom lañu nag ñu rëccu ko nit ñi ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñoo fay jullit teewul keroog ñoo mujj nag ñoo gañal ndam la yóbbu ko Ababakar dem na Badar ña dem Badar lim ci Umar Ali yow fa te mel ni gar ak yeneen ni góor ñu ànd ko Usmaan la tax demul Badar booba nag ku feebar la yor di soxnaam doomi xeyril basar loola waral mu wote ko waaye ay malaayika ñëw na Badar ànd ak jur yi ci xeex ba tar ngir di milise seydil basar ndam la Rasuulu jël na ko Badar weeru ko la dajeel seen xeex wute naag bu dameel jullit ji àjjana la di ñeel loolu yeneen di wax na ko la xeexuñu ngi topp bakkan dañoo xeex te xeexin wa gën wóor na borom kun fa yàkkoon xeex ba jannaatu jar na ko ñoom ku faari nag juróom ñaar fukki ñoo dee ci ñoom ba far keroog ñi mu julloom lami jullit yi jël na ko jàppef na lim boobu ci ñoom Aboo Jaayil fales ko boom naqarure ci ab xolam la am dundam nga war na ko fukk ak ñeent ñoo fa sahiid ci ay julit ma tawhiid ba faatu fekk sil ma jiit ku ne àjjana teeru ko waaye gaa yi ahlu Badar toolu islam bi ñoo ko gor ñoo ko ji bay ko mu ñor ñooy xeeru xuroon xameef na ko yaa Rabbi nanu musal ci ayu iblis ak luy bëggal yaa Rabbi naa nanu baal bind fee mu wutu ko yaa Rabbi allah ahlu Badar fu ñu nekk may na fa kër nanu may na soree samer li sa mbaax gi attan na ko lii ma way ci ahlu Badar li mu nges la muy loo ma ñor moo tax ma mokkal ko far ahlu Badar jar na ko jàmm salaam yàlla ko moom nañ ko dolli seydil umam te boole ci ay waa këram boole nu ca te mën na ko loolu moo di ahlu Badar ahlu Badar boo xam nag ñoo la meññi ku ba mu jóge na mu ñëw na ci yow fa tabaaraka ahsanul xaaliqiina foo dama wax ne alhamdulillahi sil xidam moonu amal ginnaaw adam moonu boole seydil umam xayrul wara muhammadi sëriñ bi yow ñu naa la maan man nga xarit mat ilimaan mu ngi lay ñaanal yàlla say ixwaan day yàgg doon mu jaddidi te muy dëppoog sunnat rasul ndax kooku mooy falul faxool ku mu suddi teewul mu njool xeru ahmarin wa aswadi yow day sadu abi mooy sa maam taxaw nga xañtu ay jëfam te sax ci fonk ay waxam nan sax turay muhammadi sa baay nun taat xam na mayam waa Sénégal xam na gëddaam yéege na leen ci martabaam na ngeen taxaw kaasidi yàllaay borom kun fa yàkkoon na leen yàggal ci jàmm gën na leen naadil ca ma yëgal naadil leen ca mu yërmande waaye foo gisub sëriif ne ko naraw nan ko teral teg ko ca kaw ndaxte loolu du moom du yow seen maama tax muhammadi maxloom dangaa yaatu lewet sa bitaay feex ni taw bu sewet
la laa buur bari sayaat defal la ko li mu xadi xaaf téeméer daal ñeent bu ñeent dikkee téeméer dina mat yàlla nga am téeméeraat maye nag kon nag maa ngi taxaw lu fii faa ko dalee ba si fii xam nga jeexul li teg te fii seen maam jooju mooy sanadi jàmm salaam yàlla ko moom nan ko dolli seddit umam te boole ci ay waa këram boole nu ca mu yërmande subhaana rabbika rabbil izzati wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin وبسوى وكل ما بداك المرسل والأنبياء والأولياء والمؤمنين وما بك لسالك وما بك سالكون ملائك ونسبة من سائر الأسقام ونولع رسبة بالأمان إنما أمينا لتربة ونعمة تبدلا لا يرد بتسوات سنايا الكرم جنبيا ينفر وينقسك من بجاه غير المرسلين إلا لنا فزر وما بجسم من وليسك وبقلبي وبروحي بجاه آدم وجينوه ومن اليوم بمالي وبالآيات عبوال مالي وبالجنوب والدي عمل ووالدي مريدنا ومن والد وأذلو والبلو والمرسل عليم وغفر له دربنا وصلي أقبل صلاة وسلام على محمد وعلى لسان بالبرنا وولي ومكانا مدن سالم مدينة لكي رايه فسادي بوسطوني مجيادنا نجمتا مجيادنا مدمنا كسورنا درلنا كون ساديبو إن ذلك نقولا لنبدي بجبنا بكل يدد والغان يؤمن كساديبو متجالا وتجدوا مدجلا تملكا للقدما ربط زانا نجيلا سساديبو مواري وبوجرا وقلنا قوتا يابا ودنا تواتس كرانيو وبساديبو كرونا سنة الدين مولما متجالا يوكم قالا متدين جنجدين ساديبو نرغانا بابو مزل كل مريد وتدوسيك واماتو كناجل رساليبو مجلنا بجنبا بنعنبا مجلبا مجنبكا منكبا جنانوكا يسليبو لكاغادا بابيباور لكاغادا بابيباور كبكا وما قرص داغاسي سنة الرسول
متدرنا سالم تقول الجنات والاتمام من وجميع صالنا سالم يطلنا تساديبو وغير مصدق سمعنا موقوق لساتنا تتمقع كل جيل تساديبو وغير مصدق سمعنا موقوق لساتنا تتمقع كل جيل تساديبو صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا وني يا وني يا Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.